na ñëpp wax ci yonent bi na ñëpp wax ala lu vanil wax leen fadala fannahu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awalu Muhammad alayhi salaam akhiru Muhammad baatin wooy borom reeroor baa ngi Medina sopp Rasulallah laqad faada man kaana rasulu alayhi salaam sama waa ji najaati sibaabo lu waa jàpp na beegal ala wax leen waajangoom de moo jàlle jaami Abdoulaye Maam Cheikh annahu rasul rabbul alamin Muhammadin wallahi wa haidal ghurril muhajjalina kan sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sayyidul jami'il anbiya'i wal mursalin mooy rasulun bil mu'minina mooy shafi'un bil mudhnibina ورسول إلى كافة الخلق أجمعين مبر من واجانغو كما قال الله سبحانه وتعالى بالكتاب المبين ما كان محمد صلى الله عليه وسلم أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن حبيب الله ولكن شفيع الله واجانغو ولكن نور الله ولكن مفتاح الله ولكن مصباح الله ولكن كنوز الله ولكن حاتم النبيين ولكن وإمام المرسلين سعيد الحمد المورود صلى الله عليه وسلم المحمود وشفاعة الكفرى يوم الموعود يوجقنا به لم يكن في العالمين وحق من نباك ينن بيانك وبحق جايك إنني لك مورم والله يعلم أنني أهواك غير نيانغي نلو مدينة njal makka yow baayu Faatu bintu jaddal Useyno ñoom sunu waaja ak baax lool Mamadu ak gore lool Sayyiduna Muhammad ak tabe lool waat naa ne yow doomi Abdalaay Ja nabi kenn du sa kem yaa gën ku dul Yàlla yaay tànneef Rahmaana lu waay jàpp na beegan ala kullu fallin fadalallahu fannahu يلا محمد صلى الله عليه وسلم أمتنا على تسديه بشفائه فإنا وسوق الأسواق يحيى بدائه يسوق علينا الخيس دون لقائه إذا دين لم يكمل فلا كان في دنيا sallallahu alayhi wa sallam ya waa kër Seydina Muhammad ñoo barkeelu ci sang bi Seydina Muhammad Rasulullah kooku nga xamante ni fii ci àdduna moo fi leeral waaye bu nee ba yomal xiyam ci aljanna moo lay dugal aljanna moo leeral aljanna lu waay am Mustafa lu waay man lu waay xam Seydina Muhammad la xam ngeen ne gars yi bàkk nañ Rasulullah Youssouf Baye macha allah ala amiin yaa rabbal aalamiin waa gars yi ñoo doon barkeelu ci Weer Wi TV incha allah Weer Wi TV tim ñëpp incha allah